asalaamaaleykum mbokki internet yi di leen nuyu bu baax di leen ziar di leen bëggee ñu suivi sur Kewel Info di nuyu kilifa diine ak kilifa aada yëpp di nuyu suma sëriñ notre responsable moral bu daayatu Moustarchidine wa Moustarchidaty muy Seydi Mouhamadou Moustapha Sy di ko ñaanal gudd fan ak wér yàlla ar ko yàlla sàmm ko maam Cheikh suñu capitaine di nuyu nag les femmes dévouées bu soxna Fatima Sy dirigé wax dëgg yàlla ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax di wax rek ñu ngi jot retour yi di remercier bu baax a baax gannaaw bañ demee màggal ko si jàmm di xaar li nga xamante ne moom mooy gàmm ci waawan tey nag ñu ngi fii si Manguier ñoo seet si ki nga xamante ne moom mooy Père Koundou nekk ki nga xamante ne moom mooy coach Ada Fass ñu fas yéene waxtaan ak moom combat Ada Fass ak Zoss combat bi nag war a am le 8 octobre nekk combat boo xamante ne ñu bari nag ñu ñaan daj bi dafa jege dañ koy bàyyi nag mu nuyoo ñu dugg si waxtaan bi Père maa ngi leen nuyu. maa ngi lay fay suma doom di la xamal ne la ci feebar la nekk mais yow da nga nekk benn ci man. comme ni ma la ko yàgg a waxee rek lu ma nar a bañ lu nekk rek danaa la ko nangul parce que danga ma jox cër ba mu jeex tak sama feebar nag metti na mais danaa am maîtrise u wax ak yow parce que suma doom nga quoi di la remercier bu baax ci sa déplacement bi nga ñëw seet si ma ak sama feebar du sax problème mu média mais problème mu feebar bi nga déplacé wu ñëw seet si ma am na média yu bëri yoo xam ne gisuma leen te dama leen war a gis ku ci def la nga war a def ma nangu ko ku ci deful loo war a def te ma toog jàpp suma jàmm parce que kenn nekk fi ku dul suñu borom lii ma lay defal nag neexul sumay doom mais dama la boole ci njaboot gi ba tax na tu m'as obligé de dire loo ma bëgg a wax rek bëgg ma ko laaj bu ma ko xamee rek danaa la ko wax quoi. ñu gis ni temps yee feebaroon nga benn feebar bu métti ba gisatuñ la sax ci lii équipe bi li doon déggoon sax ñu ne équipe bi coach bi nekkatu fi dañoo def benn AG xam nga ñu rajee coach beeg yooyu doon ñu ko doon wax nag gars yi ne waa Fass daal dañoo def benn mobilisation daal ñëw rajee la ci école bi. xam nga quand on parle du cinéma. Il y a la tricage. Moi, je suis un membre fondateur de cette écurie. génn ma ci yombul te bu ma ci génnee mu fay parce que sama taal maa ko taal mu tàkk. àddina xam ko Sénégal xam ko kon ñiy toog di ndali laaj leen ndax ñoom nekk nañu ay membre fondateur wala nekk nañu membre du bureau wala ñu bokk ci bureau bi. ne dañ laa bëgg a ràjjee école bi ndax sorte yi nga defoon. man du ma dund sorte bu nekkul dëgg parce que dama jël wérdoo te ci cheikh al islam laa ko jëlee rus naa jomm fen te nit mënul am titre bu muy am ba tax ma dugal ci ay fen wala ma di ci bokk dara jaralu ma ko ci àddina parce que damay dee ëllëg. on sait jamais te am naa ay doom yu mag yoo xam ne dootuñ ma digal papa del xool ni ngay waxee wala papa del xool li ngay wax parce que ñun léegi dootuñu xale ay mag lañu kon je me méfie de ça ba tax na lépp lu may wax rek dëgg lay doon quoi. Fass Benno ñu gis ne xawoon naa am tamit am na benn zizanie bu amoon seen relation ñu gis ni depuis ba Ada Fass bëre ki am te moom mooy Zarko nag. dafa tàkkoon mais di ñaan comme que affaire lépp naay sa macha allah tey bañ doon defal bilan Fass Benno daaw seeni combat détail yeeg problème yi ban bilan nga ñuy def. xam nga Fass Benno bi ñu koy créer c'est pas que làmmiñu rëy bu ci bokkul dugg ci te làmmiñu rëy bu ci bokk rek bokkuloo dugg ci. da ngay sanal sa bopp parce que dañ la ciy génn yi parce que bokkuloo ci ñun famille lañu parce que lu tax ñu ne écurie Fass Benno
fa mu jógee dafa sori te mag ña ñoo ko daan wax muy bennoo ñaaroo kon bennoo boobu lañ jël def ko tuddee ko turu Fass tey boo ñëwoon tey di ko laaj lan moo waral turu Fass bennoo duñ la ko wax ñoom ñuy wax ni Omar ci ñu gis ni demoon nañ ba benn instant sax dégg ay sources que ni Ada Fass dañ ko jëlee Fass bennoo yóbbu ko fi nga xamante ni mooy Fass Ndakaaru loolu nan nga ko doon déggee. est-ce que dof la Ada du dof Ada doomu Delorme la doomu Fass la créé bi ñuy créé pour indi tension ci Fass bennoo ñoom na leen leer na loolu musu du mas a nekk. Ada kon du mas a nekk écurie Fass. non il n'est pas bête du bañ fa dem du bëgg fa dem mais li mu moom ak liñ ko jox ak li ñu moom ñun te jur ko non bu ko bàyyee daanu que lañ ko defal ba tax muy Ada Fass ñii ndali yëpp du dara luñ ci xam ñun ñoo mën a wax te kenn mënuñu wax loo parce que booy bi suñu doom la bi ma feebaree lu tax ma pleurer du sama feebar parce que li ko dal dama ko gisoon à l'avance te dama ko gisoon. li ko dal yëpp da nga koo gisoon. barka Cheikhul Khadim moi je suis un fils unique am na lu ma yàlla may du ma ko ndamoo mais ku ma xeeb sa lakkantaan te dem ko duggee laa ku xam lakkantaan xam ne boo duggee ci ndoxam boo saagoonu mu lakk la noonu laa mel nag ci sama diggante ak waa Fass ñun ñëpp man awma frontière ci Fass waxuma la ak àddina parce que duma nit ku am xol wala di bokk ci ñi am mauvaise cœur duma genre boobu moi je suis un sportif. ñu gis ne ba nga defee ay sorties yooyu nga doon def ci Ada Fass ñu bari ne Père Koundoul da doon dimbali Ada Fass mais gis nañ tamit am na est-ce que am nga ci ay retours yu négatif sorties yooyu nga def. jamais plus grand jamais man du ma dund négatif positif rek parce que dafa doon loo xam ne àddina moo lay déglu te boo ci waxee loo warula wax du ne sa xam-xam rek moo la doy wala xam-xamu bi ngay wax moo tax nit ñi war laa gëm wala non am na ñoo xam ne am nañu xam-xam ci cadre bi may wax te li may wax aussi xam nañ ne loolu dafay lu taxaw du ma wax lu taxawul. dund prison Ada Fass nan nga ko dundee en tant que coach en tant que papa. ça m'a vraiment choqué parce que lii yëpp ci cadre têtu la parce que boo doon yëgal ñi la uuf di diisoo ak ñoom lu bëri du ko dal parce que dafa am loo xam ne boo koy dund te gisoo ko bu feeñee rek lor la looloo ko dal te bañaloon naa ko lu bëri barka alxuraan parce que bi ma koy jël dama ne ko non yàlla bu ma jooy ci àdduna a jooy kay pare naa ci bi ma koy jël ci moom dama ne ko fils mu naa ma ne ko tu seras un grand champion boobu mu ngi jàng bëri xamul woon na lii dana ko am na loo xam ne du sama defet man mais defetam la suma doom la nag bu ñëwee pardonné ma aussi doom la te dañ ma daan baal kon dama koy baal noonu la demee. tey en tant que Ada Fass fu mu toll ñu gis ni ba tey dañuy woyle di wax ci Ada ndax gis nañ champion la xale la ñu bari na succès bi da ko mënul tenir Ada succès bi mënu koo tenir Ada staffam dañu am complexe ci moom amaana tey buñ ko jëloon en main Ada est-ce que lii yëpp muy def di dem ci soirée yi ak yeneen yi muy def yooyu yëpp est-ce que loolu tey dina ko dal. non bu ko dalee cette fois-ci doonu lu ma koy pardonner moi je ne pardonne pas 2 fois
parce que Sénégal ak may déglu àddina ak may déglu si il fait ces conneries moi je m'en dis dama lay wax carrément góol ma góo sa life dund ko du tee man li ma yore muy suma écrit ma dund ak ñoom luy dëgg man gaw ma ngay dugg ci cadre boo xam ne leer na la yow cadre bi da lay noyé nga bëgg a cee nuuru mais dama lay bàyyi nga dem kooku je m'en fous de toi noonu la demee. lan lañ mën a xaar ci retouru Ada Fass gannaaw bu mu bëree ak ki nga xamante ne moom mooy Zarko daan ko ñu gis ne depuis lors Ada Fass ba tey gisantuñu Ada Fass bi ñu daan gis est-ce que combat ak Zoss retouru Ada Fass nan ngeen koy ëmbee nan ngeen koy waajee te est-ce que gis ngeen Ada Fass boo xamante ni dal na seen xel ci côté entraînement ak ci côté nëbbatu. xam nga maa yore Ada Fass contre Zarko du man mi maa ko entraîné benn adjoint moo koy entraîné di ànd ak moom di def ak moom 3 séances c'est fait que c'était faux parce que boo xoolee combat wu Zarko ak Ada Fass nga xam ne taxawul ku xam technique ku xam physique ku xam musculation nga xam ne Ada amu ci woon dara da doon foo te waa ji ko doon entraîné daf doon gunge Ada ci foo mais loolu yëpp jeex na parce que le fait que ñëw na ma père pardon am na loo xam ne du ma ko nangul ci foo non dañuy liggéey seul le travail paye su naree demee ci mbirum caaxaan wala mbirum golo affaire yooyu muy def kooku moom la engagé man je me retire man du ma waxantu quoi ñëw na fekk ma fii ma toog comme fii nga may introsé ñëw na ma père mën naa mun a baal ma mën na ko amoo yaa wax loolu mu ne waaw père man maa juum baal ma man sa doom laa te muy dëggu ci li mu wax te muy dugg ci li ma ko téye te xam na ne ci wàllu dëgg ak wàllu caaxaan bokk man ànduma ci man dëgg laay demee soo duggee ci wàllu caaxaan nag kooku yow yaa fa dugal sa bopp mais man damay retiré wu parce que dugguma ci wax caaxaan. lan lañ mën a xaar contre Zoss Ada dañ mën a gis Ada buy indi état ak Ada Fass bi ñu gisoon est-ce que pare ngeen pour gunge ko. day ñëw man maa ko yore day ñëw su fekkoon ne du woonul woon ñëw dama lay wax carrément Ada xaw ma ci moom dara mais Ada il a décidé que ne moom xam na ne am na lu koy xaar kon caaxaanewul li nga xam ne moom la war a dund noonu la demee maa ngi ci entraînement ak moom te heure bu ma ko entraîné bu ma paree dama ko wax dama tëddi. kon ñu naan Ada Fass amul chance ci combat bi ndax gis nañu li Ada Fass ba tey indeegul lu dal li nga xam te ne moom mooy xel lu dal xel parce que ba tey ñi ngi koy gis muy wóyale ci li nga xam te ne moom mooy ciy caaxaan. gis nga ñuy wax loolu yëpp dama lay laaj ndax mën nañ maa wax yàllaa ngi nii. mais gis nañ ci nekk ñu def ay sorties di ko clash. oh sortie c'est facile à gérer mais ku gisul yàlla mënoo xam li yàlla liggéeyal doomu aadama bi. kon ñiy wax ñëpp ay faux lañu duñu ay vrai parce que teguñu ko ci yàlla dañ ko teg ci wax lu leen neex rek quoi man nag damay ñaan ci kàttanu yàlla ci bu soobee yàlla damay ñaan Ada ànd bii may ànd ak moom muy ànd bii nga xam ne dindi woon naa ko suma diggante ak moom ba delloowaat ko ne ko danaa la jàppale damay ñaan yàlla may man ndam ci combat bi. dégg nañ Zoss mu ne ko li nga yaakaar amul dégg nañ Zoss mu ne dina ko corriger quoi. mu ne. dégg nañ ko mu ne dina ko corriger. c'est du cinéma. Zoss mag la. Zoss mag. mag la. mag la. Ada xale la. am na ci détail yoo xam ne duma ci dugg ngir Zoss sama jarbaat la sama doom la. Ada mënul fexe ba ma dugal wax bu ñaaw. suma digganteeg Zoss parce que tout rassemblement rek lambu Zarko Ada ñëw na ba lëng ma am lu ma ko déy wax ak moom boobu xamul woon xaw ma ne woon dana bëreeg Ada kon duma ci wax lu ñaaw parce que doom la. mais ñi naan Ada Fass parewul ndax le 8
c'est bientôt ndax su ma juumul matatul un mois le 8 octobre ñu ne Ada Fass parewul pour combat bi am ci chance. entraînement yi bokkul man li ma yore comme garde ak li ma yore comme technique ak li ma yore comme préparateur physique xam yax xam sidit xam doole noo koy amee buñ na Ada parewul te ma yore ko man daf may reeloo Ada il est prêt. il est prêt. Ada Fass bi nga daan indi est-ce que mën nañoo xaar Ada Fass ba ko raw. bu ko yàlla defee mu raw waaw parce que du ma wax lu ma xamul bu ko yàlla defee ci ni ma ko bëggee ak ni ko nit ñi waa Fass bëggee mu raw. ban message ngay jox waa Fass parce que ñu ngi naan Ada Fass la mu daan indi est-ce que dina ko indi ndax gars yi dañ koo mere tey ban message ngay jox waa Fass ci ñoom ak Ada Fass puisque ñëw na si yow demander le pardon. xam nga jur sa doom mënoo ko bañ danga koy mere ci jukko mais mënoo ko bañ te Ada il a pardonné baalu na jégalu na xam ne fi mu duggoon neexul waa Fass qu'on se dise la vérité parce que fi mu jaaroon ba nit ñëpp teg ko ci cadre sportif fu Fass Ada ñëw bafiyee ko xamal ne du mën a neex waa Fass amul kenn koo xam ne à l'heure actuellement nee nga Ada Fass nii wala na teguwaat yoon man li ma koy wax mooy sportif doo rëy say mbokk nga am ak say dëkkandoo ak say soppe soo bëggee foo jaar fu nekk ñu ne diwa nga ne le del nuyoo del yëg doomu aadama del fonk doomu aadama loolu laa koy digal quoi. relation ak mbëru Fass yi ndax gis nañ ni gars yi ñi ngi doon critiquer di wax ci diggante woon mbëru Fass yi tey Ada Fass lan la mën a def pour mën a amaat place am ci li nga xamante ne moom mooy gis nañ mbëru Fass yi bari nañ macha allah mais gis nañ ni ñoom comme ñoom li ñu wax que ni jafe-jafe yi bi nekkoon dañ koo boycotté. lan la ñu wax ñoom. que jafe-jafe yi bi nekkoon dégg nañ waa Ada Fass yi ñu wax loolu def ay sorti ne dañ koo boycotté mbëru Fass yëpp képp ñu fi dëkk ay Fass Gueule Tapée ñoo ñëpp dañ koo boycotté. dégguloo ma ne ko jur sa doom mënoo ko bañ jikkoom ngay bañ ak jëfinam mais bu demee ba dellu gannaaw ne maa ngi jéggalu xam na lim dund baaxul te le fait que man mii nga xam ne retourné naa di ko nangul pour yore ko du ma accepté muy def yenn erreur yi dama ko dul may. kon xeex bi ñuy wax kenn xeexu ko. kenn xeexu ko te ku ci dugg ne xeex nañ ko waxu naa fekk moo tax nga di ko wax booy bi toll na foo xam ne fii mooy yoonam bu ko toppee mooy yoonam bu ko toppul moo fay jaay paañ parce que la vie continue ñu ko gënoon a siiw a ngi fi fop te à l'heure actuellement ñoom ñëpp kenn déggatu leen kon nag bu nekkee xale di jaar ci yoon woo xam ne ñun dañ ko bëgg mu jaar fa mën a teral ndeyam teral baayam teral boppam teral ay rakam kon fi ñu ko jaar loolu na fa jaar na gëm boppam fonk ay soppeem fonk ay dëkkandoom nit munoo rëy maxaama ba boo dee duñ la suul bu fekkoon ne loolu am na ci jamono kon ñëpp nëb nañu ñi dee ñëpp nëb nañu te ñun ñu fi lekk tamit dañuy xalaat suñuy nëb gannaaw nag ñëpp féetale nañ ko li nga doon jéggalu baal nañ la ko dañ koy daal di baal man de dama part personnel baal naa ko amul problème. aman mbégte contentement pour yéen doon suivre sur Kewel Info kon nee naa leen actualité la ñuy topp ndax en route vers le 8 octobre ci diggante ki nga xamante ni moom mooy Ada Fass ak Zoss mu ne combat boo xamante ni nag di ci félicité ki nga xamante ni suma PDG Mansour Ba di ko ziarat bu baax a baax nit ku yàlla baaxal koo xamante ni suma xarit la suma lonko la sama coordinateur assurance maa ngi koy ziarat bu wér-wér
di ziar Papa Sow ak toute équipe bi nga xamante ni rek ñoom ñoo nekk si jàmbaar production ni lañ koy defee dañuy woyle ak yéen le 8 ci combat yëpp ba mu jeex incha allah avant loolu nag le 1er octobre Mama Lamine ak ki nga xamante ni moom mooy Gora Sock mu nekk combat boo xamante ni Ibrahima Diop Kajo production moo tëgg loolu en tout cas gars yi nee naa leen saison bi tëj na tëjut mais incha allah di ngeen dund ay kii yu neex ay émissions yu neex d'ici 15 jours yi di jox gars yi di daje prochainement di leen wax merci beaucoup gis nañ nag fan yi ba ma yoralee micro bi sama cadre bi laa tëbal Mansour ndax mënul ñàkk da nga koy bàyyi mu demal boppam mais gis naa tamit di ngeen di aimer di commenter xam nga di ma laaj et tout mais man maa ngi si jàmm bu baax a baax Lamine tamit di ko nuyu au passage ndax ku dul weexal sa nawle doo weex c'est que damaa mënul wax olof mais en tout cas yow jàppal ni bëgg boo ma bëgg fonk bi ma fonk lu baax li ngay wax ci man barki Seydina Mohamed dama koy wax ci yow ndax nee nañ la nit ki sooy xool da ngay xool lu rafet mais yow sama référence la ndax damay roy ci yow ndax nee naa leen man meilleur yi rek laa soxla ku dul meilleur duma ko soxla Modou Anta sans frontière maa ngi koy ziaraat bu wér a wér di ko wax ñun ak yéen ñoo far te gis nañ ni tamit néew moom Touba mais wax dëgg yàlla ëpp ngeen sax xaw ma nu ko olof di waxee kontaan naa daal ba tellement que di may loolu en tout cas kontaan naa ci yéen bu baax a baax Père Koundoul suma papa suma xarit maa ngi koy ziaraat parce que mag la bu ko neexee mu ne xale la du ma déplacé mais dama koy woo da ko Père xaar ma affaire yooyu ndeysaan avec amour la may répondre di koy ñaanal yàlla bàyyi ko suñu kanam yàlla aar ko yàlla sàmm ko yàlla may ko wér mu fekkee lépp ci barke yonent bi lan ngay tàggatoo. maa ngi am kontante ci kaw njaboot gi ma yàlla jox bu ñu meree dañoo war a mer mais dama leen di ñaan bu ñu mer parce que awma lenn lu dul ñoom ki fi jógee léegi nga gis ko léegi sama papa laa ko tuddee moo ma indil dépense léegi kon damay sant suma borom ngir doonu ma nit kuy ñee doomu aadama parce que li yàlla gënoon a difficile ci doomu aadama mooy jox la njaboot te jox na ma ko kon dama koy sant di ko gërëm di ñaanal suma njaboot gi nga xam ne maa leen jur yàlla na leen yàlla barkeelal munuma fay nag suma jabar munuma bëgg ku dul suma jabar parce que téye bi ma téye du téyu mbëggeel mais téyu xol la ma téye mu nekk suma xarit nekk suma nawle nekk ku may muñal lu ma bëggal lu nekk mu ngi ci sama feebar bien vrai que j'ai suivi les conséquences mais lépp ci xolam bu tàlli ak xolam bu rafet ak xolam bu ma bëgg du ma mën a def lu gërëm ko damay ñaan moom yàlla na fekke njëriñu doomam yàlla na fekke barke doomam yàlla na ko yàlla taxaw lii maa ko tibbee ci sama xol maa ko ñaanal te billaahi wallaahi wa taalaay gërëm naa ko merci beaucoup. rien à dire kon maman dundal yow dundal ba fekkee njëriñu papa bi ak famille bi yëpp di jox gars yi dig daje prochainement incha allah après nag ñu demaat feneen dem Guédiawaye dem Parcelles kontaan nañ ci yéen.